Jammji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info point net. asalaamaaleykum yéen waa Jammji info maa ngi leen di leen ziar leen jox seen wàccuwaay ñun nag Cees yi dañu fi am benn mbir mu xaw a doy waar bu am Cees yi te amuñu woon fenn fi ñu koy jooyee di ma leen gisee nag ma naa leen boo pour mun ko jooy si ci yéen Cees dafa am benn groupe boo xam ne dafa nekk Cees fii ñuy tuddee seen bopp xaw ma lu ñu tuddee seen bopp waaye dañuy mbubboo woo faj ne ñoom dañuy faj lii dañuy faj lu ne ñu dañ koy faj te fekk loolu dañ koy mbubboo woo rek pour mën a détourner jullit yi di leen musatloo parce que tey boo xoolee Cees kaaru population Cees murtat nañ kaaru population Cees laa la murtat nañ man bi di wax ak yow nii dama am sama benn boo xam ne nekk loolu la def ba dafa am problème ak jëkkër ji am nañ métti te gis naa ci aussi ay cas yu bëree bëri boo waxee ñu ne Sénégal pays laïc la te man dama yaakaar ne ki pays laïc nit ki danga koy bàyyi ak sagoom boo ko bàyyi ak sagoom mu xool lu mu opte mu dem mu nekk ko waaw lu boobaa kenn wax dara mais tey nit xërëm ko ba tàkkali ko ak sagoom génne ko ci diine bi ñu nekkoon yóbbu ko ci beneen diine yaakaar naa ne loolu pays laïc tekkiwut loolu te loolu ñoom dañoo nax état bi wax leen loolu moo tax état bi jox leen récépissé dama yaakaar ne bu ñu ñëwoon wax état bi ñoom dañuy détourné jullit dañuy jullit yi kon état du leen jox récépissé kon foofu ñoom violé nañ loi bi di ko jooytu yàgg nañ ko nag jooytu waa ci ma lay wax nii sama séeréer ma lay wax nii kenn dàq ko woon na julli ci sama séeréer kenn dàq ko woon na woor foo ko mën a fekk day julli day woor waaye bi mu commencé dugg ci ñooñ ba tey ci la bàyyi ci ay woor ñun nag lu nekk def nañ ko mënuñu ci dara ñoom li ci gën a grave mooy ñoom balaa ñu lay def dara dañ lay daaneel crise ba pare nga nekk fay sayet yooyu yëpp ñu roof la lañ lay rox boo xasee jóge ci crise bi c'est fini topp nga leen ak ñu ngi woo nag autorité yi ñu ngi woo le président de la république di woo ministre de l'intérieur ñu ngi jóg ñu dem ñu gëstu loolu Sénégal mu ngi yàqu ci domaine boobu te tey foo dem ci Sénégal ñu ngi fa ubbi seen centre yooyu foo dem ci Sénégal laa la wax ñu ngi fa ubbi seen centre yooyu nekkee wuñu fi li ñuy xërëm jullit yi leen crise génne leen ci diine l'islam ñuy woo nag président de la république di woo premier ministre di woo ministre de l'intérieur di woo waa ONG Jamra di woo ñoom Imam Kanté nit ñu baax yëpp ñu dem ci xalifa général yëpp ñu ngi leen di woo wax ne lii moo nekk Sénégal te yàlla nag nee na boo seet nag kuy nasaxal diine nañ ci def sa doole soo amul sa doole nga def ci sa alal soo amul sa alal nga def ci sa làmmiñ ñun nag suñu làmmiñ lañu yore di wax ba ñëpp dégg ko actuellement Cees yàqu na yaxat ndax ñoom koñ boo dugg ci Cees am na ñoo xam ne nekk mat nañ fa camion luñ def noonu koñ boo dugg Cees la mat nañ fa camion ay kaa ñoo nekk Cees te kenn mënu ci dara te li ma ci gën a naqari dañuy dem ci benn rajo de la place di fa def seeni émission di propagande ci nit te man dama yaakaar ni seytaane wala kuy toroxal diine bu fekkente ne yaa ngi koy jàppale ci loolu dama yaakaar ne yéen a bokk at surtout yow nga nekk ab julli jiite benn rajo ñoom ñu ñëw ci rajo boobu di fa wax di propagande ba mën a récupérer julli bi di leen tujuloo kon yow borom rajo boobu aussi am na ci responsabilité ak luñ ko mën a fay nag jaru ko fay yàlla moo gën fay boo mën a gis ma xalaat nag ne yéen Jammji info yéenañ fii di taxaw nit ñi di taxaw askanu Sénégal yi ñor leen mën naa ñëw ci yéen Jammji info jooytu leen loolu ngeen wasaare xibaar bi xam ne ki ñu ngi Cees fii 10e la ñu nekk à Thiès
wetu Bassirou Mbacké foofu lañu nekk yàq nañu Thiès jaxat kër goo dugg tas nañ seen kër goo dugg tas nañ ko kër goo dugg dañ koy tas dañ ngay gis ñoo xam ne sax dañuy ñàkk seen doom ndax loolu gis ñoo xam ne dañuy ñàkk seen jabar ndax loolu tas nañ suñu jàmbur yi dugg nañ diggante doom ak waajur ba doom yi beddi seeni waajur topp leen te nag nit ci nag mënoo am sa doom dugal ko ci école yóbbu ko mu jàng alxuraan nga toppatoo ko ba dara desul lu dul tekki ñu ñëw xërëm ko tàggale ko ak yow ñu dem topp leen mu bala parce que li lay njëkk a def loo mooy da ngay ñëw ñu ne la waaw seytaane moo nekkoon ci yow seytaane bu nga yow dina génn ci yow dugg kenn sa mbokk yi léegi nag yow soo amee sa doom mu daan julli nga xëy gis ko julleetul il faut que nga sonal ko naan ko demal julli léegi nag moom li muy xalaat mooy ñu waxoon nañ ma seetaane bi nekkoon ci man yéeg na ci man dugg sama mbokkoon seetaan boobu ci la dugg pour man maa sonal bu ko defee xale bi day noonu bàyyam lu ko bàyyam wax du ko dégg wala lu ko yaayam wax du ko dégg parce que ñoom loolu lañ dugal ci boppam ne ko seetaan ne génn ci dugg swap sonal la bu ko defee première noonam mooy nekk kilifa noonu lañu def ba tàqali la ak sa doom ci nag ku xam nag lu yàlla wax ci Moussa doo ko yéene kenn parce que malaa nag sa njaboot ma ne woon nag naa ñëw ci Jam Info jooytu ko fii wax ko fi di ci woo nag jullit yëpp te yéen aussi fu ngeen mën a àggale mbir mi ñu ngeen ko fa àggale ñëpp jot ci parce que kat Sénégal pays like bu c'est da ngay def lu neex de déedéet parce que ñoom recette bi suñu état jox leen bu leen neexee nag mën nañu woote parce que nit boo jógee di woote ñëw ci état da lay jox récépissé mais ci kaw nga wax ko dëgg mais tey ñoom buñ ko waxoon état bi ñoom dañuy tribunal ci li état du leen jox récépissé donc ñoom dañoo violer la loi dañoo nax état bi ba am récépissé mu fi def campé loolu nag moo nekk ci mbir maa ngi leen di sant nag bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yàggal leen fi lool di rafetlu aussi seen liggéey bi trop parce que wax dëgg yàlla seen liggéey bi moom rafetlu naa ko trop maa ngi leen di ñaan bu baax a baax fu ngeen bëgg a àgg yal na fa suñu borom àggale population Thiès bi fu rajo boo dugg yaa ngi dégg kuy jooy naan sama doom détourné nañ ko sama jabar détourné nañ ko sama rak détourné nañ ko actuellement am na émission bi am FM benn rajo bees nga xam ni war par mercredi di wax antenne boo ko dégloo sa yaram day daw dañ lay gis lu war a mat ay 10 personnes ku nekk di dugg di woote di jooy naan ñoom yóbbu nañ doom wala détourné nañ jabaram wala détourné nañ rakam wala détourné nañ yaayam ba ci ay magum jëmm sax dañu fay dem tey soo fa demee day fay dem xërëm nañ leen na xërëm ba xamatu ni fu ñuy teg seen tànk woote nag walla parce que nit waroo too rek nga ne sama yoon nekku ci te lii ñi raam ñag ba la jëm lañuy jóg les jullit yi ñoom ñi fa nekk noonu mënatuñ fa jëlee seen bopp parce que téye nañ leen ba pare xërëm nañ leen ba téye nañ leen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti ñun ñoo leen fa mën a jëlee may ñaan wallu ñu bala askan Thiès parce que Thiès la ñu basé donte nag ñu ngi fépp ci Sénégal foo dem Sénégal ubbi nañ fa seen centre yi nekkee wuñ fi loolu lañ fi nekkee tas suñu jàmb di gis a diggante yow ak say waajur murtatloo jullit loolu lañ fi nekkee dañuy bëgg woon ne ñoom ay chrétien mais duñu ay chrétien sax ñoom ak chrétien sax jubóowuñu d'ailleurs ñoom ak chrétien sax ñaari yoon la ñoom ban nañ ko ba ñoom duñu doon sax chrétien si ñoom duñu fa dem te chrétien dëgg laa wax du dem foofu ci ñoom parce que ñoom xam ne ñen bu baax ñoom li Jésus-Christ wax ñoom nekkuñu ci man nag maa ngi woote di ñaan dimbal ku ñu mën a dimbali ci loolu daal ñu jot surtout président de la République premier ministre de l'intérieur waa ONG Jamra waa ñoom Imam Kanté ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jóg dimbale jullit yi maa ngi leen di sant bu baax di
leen gërëm yéen waa Jamm info seen liggéey rafet na ngeen bëgg daal yàlla na leen suñu borom àggal ci barke salaatul fatiha jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. Jamm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jamm ji info point net.